Assalamualaikum mbokk ñi seetaan à travers Infos Maman mbégte contentement tey nag maa ngi Gambia ànd fekk ki nga xamante ne mooy Wally Ballago Seck tontu mi du Gambie mi ngi waaj xale ñi ngi def ba mu baax waaye may gis nga ni ma def nag wéetu ma si macha allah Adja Seere Guèye fii macha allah mbokk Kumba Magnifica sama jëkkër jooju bëgg ma tontu mi du ma def ba mu baax xam nga dafa doy waar mais xale yi Gambie tontu mi du seen sañ-sañ man daal sama jëkkër yi nekk dama la topp man naa ko ma xool même ci biir. léegi gis nga tey bis waa tamit ñu dem ci show bi incha allah moom ak naataangoom di leen xamal ni li fi nekk yëpp 100% Gambien la waaye moo tax fi nekk yëpp 100% Gambien la you know so I'm proud lii rek laa ci bëggoon li tax ma njëkk a ñëw indi vraiment ñëw indi xel comme bâche bëggoon rek ñoom ñëpp ñu def effort lii rek laa ci bëgg tey def nañu effort gis naa ni def nañu effort musique da nga ko dundal soog ko dundal I'm so proud yeah thank you Ballago Ballago lañ ko tuddee. waaw ñoom nee na sound system bi. Ballago Thione Ballago Seck. ok sama partenaire suma brother. waaw di bàyyi wàll. live. ok. laay sama waa ji xajoo ci benn saalu Gambie. waaw tey sax nu mu demee la tey sax tunnel da nga tëgg tunnel. espace bi sa yoon day gën a grave mais. xaj ci Seexul Xadim. bu njëkk yaa 5 ans ci ginnaaw xaw ma 6 ans su ma juumul wax penc bi laa doon tëgg. ajatuma fa. xajatoo ci ay saal xajatoo ci dara. tunnel nga tëgg tey tunnel ci tunnel. tunnel nga tëgg. Amadou Fall li ma yor. ñu dem gala ñu dem stade. Gambian people I'm talking to you I'm so proud definitely I'm proud. ma bàyyi la nga tëdd ba suba incha allah. jërëjëf ba suba ak jàmm Jamil sama doom ji jaajëf.
nam la rek. noo dundee Gambie. di bëggee. ati. Jami. Youssou ngi. maa ngi. waa Gambie ngi. lii kenn musu koo gis. doy na waa lii kenn musu koo gis. ana Ndiolé Tall. pousse sama diggante Ndiolé. Agachu. Jami ci loone. Agachu. bal naa la. Agachu. mais Ndiolé sa noir lan la. waaw. gala rek. sa noir Argentine. def gala. Clara. gala. classe. gala la waaw classe. gala la ñu def nii rek. dugal taxaw. keroog da ngaa def balaa ñëpp yuuxu. da ngaa def balaa ñëpp jooy. nga def noir tey jugal. baax na bàyyi ma toog. non da ngay jug. jugal. grande dame dafa ne. tonton Mbène jëlal lii. ku la mën. yow. Tafa la waajal. waaw. ku mu waajal looy jël. mais Ndiolé ay gàccu mi ngi toj seen waali. waaw xam nga rek ay Ndiolé ki jabam fu ma neex laay génn. teeru benn waa Gambie teeru waali tey ak yéen tey loo gisee. noo kontaan rek ku nekk bay sa waar tubaarkàlla macha allah waali Gambien ni min nañ ko bëgg nañu ko bi mu ñëwee niñ ko teeroo macha allah ñi ngi ñaan yàlla yëgale lépp ci jàmm. mais tey loo waaj pour jëlee gala bi comme que gala nga def. ci kaw simple rek ba suba. suba ngay nekk kaana. waaw suba laay jaay kaana bi. Ndiolé toogaatal toog ba am classe. waaw ni laa def. toogaatal léegi toog ba am classe. wala lii toog ba am classe. dama tay wuy xësa. xëy si jamono xale yi nga xam te ne bu ñu yee seeni waale ñoo koy wol ba mu mokk kenn musu gis loolu. ndeysaan Jami lamoon nañ la. tey gis ngeen lu Jami Gueye Bula. Jami da ngaa sañse. dégg ngeen lu madame Diouf Bula. Adja Sène si génn jigéenu Medine Diouf. ndeysaan yow Adja yow da ngaa bëgg suñu jigéen Jami Gueye doo suñu yaay bëggal ñu boppam di jigéenu Waly Seck Jamil doxal nu mu la neexee foo jaar yoon la. waa seeni semis lan la. semis yi de suñu benn grand bu jóge Paris petit xam nga ko petit ñu indi lii defal ñu ko surprise ni dem leen Gambie ngeen def leen neex ñu jàppale suñu papa rek xam nga su doon dëkk mais yow moom yaay suñu yaay te na moo dara yaaj nga ñoo xaalal yoon kon yow foo aw yoon la. mais yéen a toj seeni Waly xam ngeen lool. waaw Waly Seck daa doon suñu papa bëgg ñu waa Gambie nag bëgg Balago Boys bëgg Waly Seck kon tey bu ñëwee lii mën a def lu baax civilisé Waly ko waral tamit nga doon suñu jigéen doon ko baax yal na sa jàmm yàgg aw buuru këram dundal ba see bee di baawaan. dëgg la tonton bi duñ dundal ba sa mairie ba tonton bi tubaab bi neen day wax na nga def. Hi, we're with Jerry J Media. How are you? We're good. How are you? You speak Wolof. We want to bring the African culture. Asking if you speak Wolof, just say no. Huh? Just asking if you speak the language, just say no. No. You speak French. English. Sorry. Nan la gisee Waly bi. Nee na trop. Waaw. Man mbaa de suma tante la. Mbaa de bu mu na woy noonu. Lii mooy suma first time ren Waly bi waaw nee na trop. Ñun Angleterre lañ jógee. Waaw. Kontaan na bëgg na. Kontaan naa merci. Thank you. madame yaa ngi ci leen de. Adja Sène génn fii. mais jaar na fu doy waar. lam la rombal ba buub ko ci suuf kenn du moom. mais waa Gambie ak Waly tey. waaw mais xam nga Waly mooy Gambie mooy Waly dañ ko bëgg mu bëgg leen waaye ñu dañuy am plaisir rek di fi teew à chaque fois kontaan nañ loolu wax dëgg yàlla macha allah. mais public bi nga fi gis tey xale yi sañse macha allah def classe xale def lu doy waar daal. Gambian people are so nice. And I just say, if you want to shine like diamond, sparkle like star, or glowing like the sunlight, you have to be Faramare. Reason why ñoom ñëpp they are so beautiful, mashallah. ñoom ñëpp a nice parce que ay Faramare lañu, mashallah. Waly di sa papa tey fu mu jëm yóbbu la te tey milieu bi am nañu la ci jiitu mashallah bari na mais Waly bëgg la tab la lan la lay def. waaw mais xam nga moom a yar lépp ci moom la tàmbalee kon bu may yéeg ci seenam wala ma nekk ci seenam damay am plaisir wax dëgg yàlla contentement rek laay am pour di nekk ci seenam à chaque fois
di ko ñaanal yàlla tawfeex ak sutura ndax tey bu promoteur bi demee ba engagé ma c'est grâce à lui li ma woo ma koy présenté 3 dates mais tey dama bidanti maa ngi dox ex ñëpp a bidanti man a waroon nelaw. dañoo sonn waaye suba lay neex ginnaaw suba lay neex. non suba ñëpp kaana la ñuy doon. jeex na suba ñu toj jeex na tonton Mbédou suba ñu toj réew mi mais tey Ndiogou Mbaye daa changé masque tonton Mbédou tey Ndiogou Mbaye gàddu koon. madame yaa ngi ci leen de. Adja Sène a génn fii. mais jaar na bu doy waar. lam la rombal ba buub ko ci suuf kenn du moom. mais waa Gambie ak Waly tey. waaw mais xam nga Waly mooy Gambie mooy Waly dañ ko bëgg mu bëgg leen waaye ñu dañuy am plaisir rek di fi teew à chaque fois kontaan nañ loolu wax dëgg yàlla macha allah macha allah. mais public bi nga fi gis tey xale yi sañse macha allah def classe xale def lu doy waar daal. Gambian people are so nice and I just say if you want to shine like diamond, sparkle like star or glowing like the sunlight, you have to be Faramaren. Reason why ñoom ñëpp they are so beautiful macha allah ñoom ñëpp a nice parce que ay Faramaren lañu macha allah. Waly di sa papa tey fu mu jëm yóbbu la te tey milieu bi am na ñu la si jiitu macha allah bari na mais Waly bëgg la tab la lan la lay def. waaw mais xam nga moom a yar lépp ci moom la tàmbalee kon bu may yéeg ci seenam wala ma nekk ci seenam damay am plaisir wax dëgg yàlla contentement rek laay am pour di nekk ci seenam à chaque fois di ko ñaanal yàlla tawfeex ak sutura ndax tey bu promoteur bi demee ba engagé ma c'est grâce à lui li ma woo ma koy présenté 3 dates mais tey dama bidanti maa ngi dox ex ñëpp a bidanti man a waroon nelaw. dañoo sonn waaye suba lay neex ginnaaw suba lay neex. non suba ñëpp kaana la ñuy doon. jeex na suba ñu toj jeex na tonton Mbédou suba ñu toj réew mi mais tey Ndiogou Mbaye daa changé masque tonton Mbédou tey Ndiogou Mbaye gàddu koon. lan la yéen Gambien yi loo leen jongomaa nii. nekk Faramaren rek. waaw. bëgg a Waly rek. waaw. da ngeen bëgg a yëg ñuy teral Waly. waaw. dafa woy suñ mag moom dafa bokk ci ñiñ terale bés bi. jabari suñ mag la. te mu bokk ci ñiñ tuddee bés bi daal. chéri Cheikh Doumbia. du suñ chéri kooku nag nopp ñu lool ñu nopp ko. fonk ñu teg ñu place. comme ñu ngi woy suñ mag ñu gunge ko rek mu dem may. moom Soxna Ndiaye Doumbia. Soxna Ndiaye. waaw na nga def. grande dame. waaw naka ça va. li ngeen ànd seen njëkke. waaw. loo nar ci kaw loo nar. waaw kontaan rek macha allah. Waly moom ñun Faramaren lañ deet Faramaren di ko ñaanal rek. yàlla musal ko aar ko. di ko wax ne ko we love him very much. c'est très important. doy waar. Inch'Allah Dio Events Fallou Gueye Baye Zal waaw instant yi ñooñu ci production yi quoi di xool lu muy joxe waaw. ñu gis du nouveau Baye Zal tey bokk ci staff Waly tey nga bokk ci organiser ak lépp da ngay intégré ci staff bi wala. oui ñun moom dañuy œuvrer pour musique quoi ama te Waly lim ñu def rek moo tax xamuñu nuñ koy def ñun délégué lañ. lim ñuy sant ñu koy gérer quoi ama pour l'instant loolu la nekkagum ci moom quoi. tey ba nga ñëwee ñu yaatal la Ndiaga yaatal la booleel ci boppam mais li ngeen gis Gambie tey ful bi ngeen fi gis. Ndiaga sunu mag la te bokk na ci sunuy révérence Ousmane Faye bokk na ci sunuy révérence Ibou Thiombane xam nga ay grand yoo xam ne ni grand yu ñàkk ñaan lañ ñoo ñu yaatal ba ñu mën a xaj quoi Gambie moom évidence la Waly ni mu fi mel. loolu ñëpp xam nañ ko tey jii nii plus de 400 tables multipliées par 10 ñoom ñoo nekk fii te yéen a ngi koy gis y a pas photo quoi te lii nii avancement wu musique Sénégal la rek Sénégal moo gagné. ana Mandiaye. Mandiaye moo ñu këram. jëlee googu sa rakk la. non xam nga ñun dañu nekk di œuvre pour musique. non da ngeen di œuvre pour musique mais n'est-ce pas yaa nekkoon manager yi Mandiaye ngeen amoon ay lënt-lënt tey jii yaa ngi di jàppale magam. loolu war na laa mën a pousser nga jëli waa sa rakk. man Baye Zal perfection damay tenter pour perfection bi alors nekkuma pour di xaar timing la musique te su ma bee jaawee bëgg naa génn ci musique comme que ñoo ngi nekk jeune nag di ci liggéey dañuy liggéey pour jéem a avancer alors bëgguma di focus chaque jour ci ay détails ak ay problèmes actuellement man Baye fi ma toll mooy focus ci sama job parce que dañu yor xel di liggéey dañuy focus ci job bi avancer jëm kanam. mais jaam war naa mën a dellu seen géegante ngeen liggéeyaat jaam war naa mën a dellu si ngeen liggéeyaat. exclure wuñ dara dàquma dara parce que li nga xam luy ñëw suba kenn amul
en tout cas ci sama logique laa nekk mooy ko liggéey avancé quoi jëm kanam comme mu fekk ci yoon mais nag on avance. kon ba le 19. incha allah. ma gisaat nag sumis boo xamante ne macha allah kenn mënu ko ci jaay xeesal Dakar yu doy waa nga defal xale yi borom Camara skin. nuyu naa la namoon naa la lool. sëpp la lan la. waal de Kajoor lii sama mag ji nee naa bu xewlee dañuy bàyyi lépp lu mu doon def ñëw nee naa tey ñu topp ci ginnaawam ñëpp am liggéey macha allah mais moom moo ñu yar jiinu loo xam ne moog jabar ji ba tax dafa mu wootee rek dañuy bàyyi lépp ñëw uuf gëm ñu uufee doy na sama xol daa sedd. mais dama kontaan ci li nga def xam nga dama laa bëgg. jonga ba laa def jonga ba laa def. ku la mën. ah ku la mën. kenn. xale am nañ problème tournel. Bamba tournel. muy lii ay. dëgg la dëgg la. tonton Bédou noonu laa jaaree jubali. yow du ma la mos a bàyyi yow da ngaa bokk ci man. ah kii di yow sa seex la. Pape Seck a fi toog nii. sa jumeau la. Papa toog nii xaaral ma jóg taxaw.
namoon nañ la de. waaw maa leen raw di am kontaan mbégte balaa ma wax dara nag ndax yow da nga yaay faal nekk sama rak ñu bokk Pikine yàlla def Médoune mi nekk nit ku baax kon am na nouvelle boo xam bu ma ko yëgee mbégte la ci man bala maa wax dara lu jëm ci ay soirée rek dara damay ñaan seen sëy yàlla na ko sunu borom barkeel yàlla def ko mu nekk sëy yi dàq ci sëy yi yàlla mën na ko maa ngi la koy ñaanal ndax yow baax nga yaru nga xam nga sa bopp te kii nu la dénk moom yaakaar naa ne mbaaxam wër na àdduna loolu yàlla na yàlla doolu jàmm. waaye gisee ma Mori waaye taw ma Mori ma jum daam sama mag ji taalibe sëriñ Afia Mbacke ak sëñ Baara yow danoo yàgg ngay ku baax góoru Hélène Sagna ak Awa Sow mais ana gaay waa ñëpp a ngi fi gaa yëpp a ngi fi tey nag ñu bàyyi Ndakaaru wan ko ginnaaw ñëw ba Gambie pour toroxal seytaane. mu mel ne Pape damay gis chaque jour Wally xale ñooy wër Wally ci sañse mais yow Wally da lay wër ba àdduna xam ko ci solu secret Pape Seck lan la. waa gaa yi dañoo baax rek waaye yaakaar naa ni gaa yi ma gën a ay am déet damay sóob rek léeg-léeg ma def ay sagar daal boole waaye xam naa ni est-ce que du ay rab a koy def waaw xam nga ku ci ne am nga rab ñii seen rab da leen di woyloo ñii seen rab di leen daan loo ay kër man samay rab daf may solo loolu la yàlla dogal. lan lañ mën a xaar tey ci kaw seen Wally. waaw ñu ngi yëg léegi toroxal seytaane ndax yaakaar naa ni dompat sax ci sot la bokk tey nag yow xam nga ni monsieur Pate Mbaye ak Thione Seck loolu sunu jiitu la sunu judd kon tey lii bu amee war naa mën a ne. loolu yàgg la tubaarikàlla sama mag ji gite ma Mori tonton Médou damaa bëgg nga décortiquer ma li Pape Seck sol ndax xale yi ñoo bëgg Wally naan li Wally du sol mais Wally moo bëgg Pape Seck ba àdduna xam ko doomu ndey Tafa ñi ngi ana Tafa. ana Tafa jumeau Pape Seck daa biddanti tey. ñëpp de sonn rek yoonu Gambie bee neex suñu yoonu Gambie bee neex nag Jamil. waaw parce que yoonu Gambie bee neex yoon bu neexee boo ñëwee da ngay nelaw rek. moo tax ñu doon nelaw waaye ñu ngi sant yàlla comme yàlla def nañu yegg si jàmm yegg si dëkk boo xam dañoo bëgg Wally am nañ mel si Wally am na ñuy xoole Wally am nañ téye Wally kon Wally bu wootee tey la 24 bi fii Gambie bu mel nii noo du bett kenn lii du surprise Wally duy na saal bi du surprise moom wax dëgg yàlla du surprise. mais waa Gambie dañoo mujjee pousse table mais mooy li normal parce que Wally ñëw. waaw mariage moom noonu lay demee saa su ne dëgg neexul. Wally ñëw bu Wally ñëwee table yëpp pousse. kon Wally bu ñëwee ñëpp pousse tubaarikàlla may ma jàll gi fii rek la am. jinne yi may ma jàll jinne ma est-ce que tonton Médou nañ ñibbi ana cu Jackson 5 kaay nii kaay. naa def sonati. Anyway.
di ñëw Gambie tournel kii ni dara fay la yaa ngi ci table kontaan naa